baynana wa baynakum al adilla wal kutub suñu diggante yéen moom mooy dalili ak téere yi RH numéro 2 tey Cheikh Tidiane la ci benn bindam boo xamante ni képp ku ko gëm yéeféer nga moom bu ko gëmee ab yéeféer la woon muy bind boo xamante day tàbbal nit ñi ci ab bokkaale maanaam jaamu leneen lu dul yàlla boo demee ci jawahirul maani Cheikh Tidiane mi wax fa kullu aabidin aw saajidin li gayri llahi fi zahiri fa ma abada wala sajada illa lillahi taala li annahu huwa almutajalli fi tilka albaas wa tilka almaabudat Cheikh Tidiane nee na bépp jaamu wala bépp sujjoot ci leneen lu nekkul yàlla ci li feeñ kooku di jaamu loolee wala muy sujjootal loolee jaamuwul kenn wala sujjootul kenn ku dul yàlla mu màgg bi ndax yàlla moo feeñ ci mbir moom wax ju du dëgg li tax du dëgg mooy bu fekkee yàlla day feeñ ci ab mbir la barke borom Touba kon tey ñu ñëw ci deuxième partie bi leeral lan la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax ak wax ji ndax soskat yi ak fenkat yi nii ñu koy firee noonu la ak lan la ci borom xam-xam yi mu fassiroone yi wax ak ñoom lan la ci seen sëriñ wax danaa leen indil docteur Ali Atoyedjeri bu ko defee ma bàyyi leen loolu kon topp leen ma deuxième partie leeral sosi wahabis yi insha allah boo demee ci jawahirul maani wa bulughul amani page 334 di nga fekk Ali Arazim di laaj Cheikh gis nga mu ne wa saaltuhu laaj naa ko radiallahu anhu an xawlihi taala li yàlla wax ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu kon laay jii la Cheikh doon firi gis nga mu commencé wax jaam bi maanaam yàlla suñu borom ni muy bëggee jaam bi mu ne boobu dafa wuuteeg ni jaam bi bëggee lu mel ne shiddatul may li nga jéngi jëm ci dara wa saxafi bi shay'in nga désiré dara ba nga xam ne dootoo ko mën a muñ bii taxumaa jug moo tax nee na fa haasi kullaha mustahilatun fi xaqil xaqi subhanahu wa taala lii dafa jomb ci àq yàlla suñu borom kon boo demee nag ci page 338 kon mu indi fii mbëggeel gi nga xam ne moom la jaam bi di bëgg yàlla gis nga mu ne wa ama mahabbatul xalqi lillaahi mbëggeel gi nga xam ne moom la mbindeef yi bëgg yàlla nag subhanahu wa taala fahum aydan fiha ala maratiba yooyu ci ay martaba yu wuute la nit ñi bokkuñ ni ñuy bëggee yàlla mu indi al akabiru al ahaloona ñu gën a mag ñu gën a kawe mooy yónnent yeeg gaa yu baax yeeg mu ne ñooñu dañoo lab ci géeju tawxiid gis nga laa yaarifuuna gayrallaahi taala ñooñu xamuñ ku dul yàlla duñ ko jaawaleeg dara mais bii tamit taxumaa jug fi wax ji nekk moo ma tax a jug léegi nag boo demee ba ci mahabbatu raabihatu mooy ñeenteelu martaba bi alhamatu mu ne boobu nag wa hiya lil kuffaari xaasatan boobu yéefar yi ñoo ko jagoo fa innahum ñoom yéefar yi yuhibbuuna allaha taala bëgg nañ yàlla waaye mbëggeel googu mahabbatal uluhiyati lañ koy wax maanaam yàlla moo màgg-màgg goo xam ne même boo ko fi bàyyee da nga wuti leneen waaye nit ki moom mënta toog noonu rek faaw nga jël leneen def ko yàlla gis nga mu ne lima huwa alayhi min kamalil uluhiyati wa humumiha mat gu suñ boroom mat ak kàttanam moo tax même boo ko fi bàyyee ne du ma jaamu yàlla da nga wuti leneen def ko sa yàlla moo xam ab bant la moo xam nit la moo xam sa bëgg-bëgg àdduna sa bakkan la lu mën a doon gis nga illa annahum muxtalifuna fi haazil martabati même ñoom yéefar yi dañoo wuute ay daraja ci niñ bëggee yàlla minhum bu am na ci ñoom man ahabballaha taala ñu bëgg yàlla maa mahrifatihim ba pare xam nañ ko de bi uluhiyatihi xam nañ màggaayu yàlla xam nañ kan mooy suñ borom këli yahudi ni ki yahudi waaye dañoo saay-saay gis nga mu ne këli yahudi masalan moo tax yàlla ne ghayril maghdubi yàlla daf leen a mere ca fatiha wa minhum man ahabballaha taala ghalatan minhu am na ñoo xam ne nii dañoo bëgg yàlla waaye dañoo juum ci moom gis nga mooy wala daal li na ca alxuraan lan moo tax ñu juum seex mu ne bi nisbatil uluhiyati li ghayrihi dañoo jël yàlla gi ñu ko waroon na yàllaal askanelee ko keneen moo xam ab bant la moo xam aw nag la moo xam lu mu mën a doon kon kay seex nee na dañoo juum jàpp leen loolu xalatan minhu seex nee na dañoo juum dégg nga waaju mën a fen gi nee na loo jaamu seex nee na loo jaamu rek baax na te seex nee na ñii dañoo juum bi nisbatil uluhiyati jël yàlla gi ñu ko waroon a yàllal moom suñ borom askanelee ko keneen li xëyrihi gis nga waaye nag illaa anna al xaqa subhanahu wa taala tajalla lahum fi tilka al albaasi li kamaali uluhiyatihi yàlla moo def manifestation ca loola parce que lu mën a doon bu ca yàlla waneen wut kàttanam boo ko rombee doo ko bàyyi xel sax ndax yàlla mooy gindi ku ko neex yudillu man yashaw wa yahdi man yashaw mooy gindi ku ko neex mooy réeral ku ko neex gis nga fa ahabbuhu kon ñu sopp loola moo xam ab bant la moo xam lu mu mën a doon moo xam ay xàmb la wa abaduhu ñu jaamu ko min haysu laa yashuruna ci loo xam ne nii yëguñ ko sax ñoom yàlla lañ doon wëri waaye jàpp leen xalatan minhu dañoo juum jël yàlla gi askanelee ko leneen lu dul yàlla
yéen a mën a fen ngeen ne seex nee na loo jaamu baax na fa lawlaa annahu tajalla lahum fi tilka al albaasi wa jazabuhum bi dalika tajalli ila mahabbati uluhiyatihi maa kaanu yaltafituuna ila tilka al awsaani seex nee na bu dutoon yàlla moo def manifestation maanaam bañ gis ak yàlla ca loolee yàlla ñoddi leen ñoom duñ gestu sax maa kaanu yaltafituuna ila tilka al awsaan ci xërëm booba seex ab xërëm la ko wooye ngeen ne loo jaamu baax na wala an yamullu gis nga wala an yamullu bihaa duñ jéng jëm ci loola fadlan ay yaxbuduha dégg nga fahum muhibbuuna la ñooñu yàlla lañ sopp aabiduuna lahu ñu koy jaamu min haysu laa yash'uruuna te yëguñ ne yàlla la ñuy jaamu lu tax xalatan minhu seex nee na dañoo juum jàpp leen loolu ba tey seex nag daal di wax ne wa haazil ibaadatu jaamu googu yéefari di jaamu leneen lu dul yàlla hiya al muhabbaru anha bi sujoodi kërhan moom la yàlla suñ borom di wax sujoodu kërhan fil ayati ci alxuraan mu ne qaala subhanahu wa taala walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa kërhan wa dilaaluhum bil ghudwi wal asaali yàlla nee na ñépp ñi ci asamaan ak ñépp ñi ci suuf yàlla la ñuy sujootal walillahi yasjudu man fi samawaati ñi nekk ci asamaan ñëpp wal ardi ak ci suuf si tawan moo xam da leen a neex wa kërhan wala neexu leen wa zilaaluhum ba ci seen ker seen takk ndeer sax bil ghudwi ci suba yi wala asaali ak ngoon yi matin et soir kuy jaamu yàlla ngay jaamu rek seex daan ne kon fa kullu aabidin képp kuy jaamu kon aw saajidin wala ngay sujjootal kay comme que yàllaa ko wax li ghayrillaahi jàpp ne keneen ku dul yàlla nga koy def fi zahiri fa maa sajada yow sujjootaloo kooka sujjootalut wala xabadata jaamuut illaa lillaahi taala yàlla la doon jaamu waaye xalatan minhu dafa juum jaawale affaire yi nisbaal ko keneen askanale ko keneen li annahu ngir naka yàlla wal mutajalli fi tilkal albaasi moom moo def manifestation moo def tajalli ci mbir mooma dégg nga wa tilkal mahbudaatu kulluha tasjudu lillahi taala kon kay képp ku jug di jaamu yàlla nga bëgg a jaamu waaye dangaa juum daan ne yéen yàlla yi ngeen di jaamu yéen jullit ñi du ma ko jaamu man sama yàlla mooy bant bi boo demee ci addurul mansuur fi tafsir bil masuur bu siyooti téere tafsir boobu bi muy firi laay ji walillaahi yasjudu man fi samaawaati wal ardi tawan wa karhan wa zilaalum bil ghudwi wal aasaali mu ne axraja ibnu jarir wa ibnu munzir an mujahid radiallahu anhu walillaahi yasjudu man fi samaawaati wal ardi tawan wa karhan wa zilaalum bil ghudwi wal aasaali mu ne xaala zillul mu'min yasjudu tawan gis nga maanaam takk ndeer bu ñu ko waxee nag jëmm jëpp la dinaa ko indi ci suuf ba mu des xol bi bu dee jullit bi moom léppam la xol bi day sujjoot tawan gis nga parce que daf koy def ci bànneexu ci sopp wa huwa taa'ihun lillaahi yé nga wa zillul kaafiru jëmmi yéefar bi wala takk ndeeram yasjudu day sujjoot karhan ci lu dut ak coobarewu dégg nga de wa huwa kaarih moom dafa sit li muy def mu indiwaat ko feneen wa axraja ibnu jarir wa ibnu abi xaatin wa abu cheikh an xataada radiallahu anhu mu indiwaat aaya bi xaala amal muminu fa yasjudu taa'ihan gis nga de wa amal kaafiru fa yasjudu day sujjoot kaarihan dégg nga yasjudu zilluhu kon kay yéen boroom xam-xam yëpp ay yéefar lañ ndax yéen ngeen a seex nee na ku ko gëm lii ku ko gëm yéefar nga yéen a ko wax te zillu buñ ko waxee mooy jëmm jëpp ba mu des xol bi moom la wax ci fin bi nii xaala ala tara ilal kaafir dégg nga de fa inna zilaaluhu jasaduhu kulluhu yaramam yépp la ahdaauhu cëram yépp lillaahi mutia day topp yàlla xeyra xalbihi xol bi kese moo du topp moo tax bu ñu waxee zill bu leen jàpp ne mooy takkandeer boobu kese boroom xam-xam yi ni ñu ko firee mooy jëmmi cër yépp kon kay li seex wax moom la boroom xam-xam yi wax ma indil leen ko nag ci seenu boroom xam-xam foofu laay daaneelee bàyyi leen ak kàddu gi ba xam nu ngeen di def ak waa koñ bi. léegi docteur Ali At-Tuwaijiri seen sëriñ ñu déglu ko ba xam moom lu mu firee affaire bi ak lu mu ci wax ci lu ci Ibnu Taymiya wax ngeen ñëwaatal ma ci après maa ngi leen bàyyi laaj boobu. qaala jalla wa ala walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karha wa dhilaaluhum bil ghuduwwi wal aasaal walillahi yasjudu kullu shay'in yasjudu lillahi subhanahu wa ta'ala kullu man fi samawati wa man fi al ardi yasjudu lillahi طوعا وكرها فالمؤمن يسجد طوعا سواء من الإنس أو من الجن وغير المؤمن يسجد كرها كده خنا دو يفرق قال ابن تيمية رحمه الله ابن تيمية سجود كل شيء بحسبه ليس سجود هذه المخلوقات وضع جباهها على الأرض في العقية السجود هو خضوع